أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci téere bii di liggéeyi xasaayidi ak seeni njariñ mu yaay abyaat yoo xam ne maanaa ay bayt yoo xam ne dafa jëm ci xasidi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér moo ko dajale buntu bi ñuy jàng nag bokk yi wala tomb bi ñuy jàng dafay wax ci xasida yi ni muy merloo saytaane ak ni nga xam ne noonu lay neenale wala ni nga xam ne noonu lay yéefar yi di tiite ci xasida yi ak it ni xasida yi di yëkkatee lislaam di daaneel kéefër buntu bi ci loolu lay wax bismillah sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasida yi dañuy merloo saytaane di not yéefar yi xasida yi dañuy merloo saytaane di not yéefar yi di leen tiital di not yéefar yi di leen tiital di aar islaam xasida yi itam dañuy aar islaam xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dañuy merloo saytaane di not yéefar yi di leen tiital waaye itam di aar islaam di neenal kéefar itam xasida yi ak yeneen yoo xam ne danga leen seetlu boo dee seetlu ci way yi may bëgg a indi boo seetloo way yi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke maanaam bayt yi muy bëgg a indi da nga seetlu lool bu baax ne xasida yi dañuy merloo saytaane di not yéefar yi di leen tiital di aar islaam di neenal ak kéefër ak yeneen yoo xam ne itam dana boo seetloo bayt yi da nga ko ci gis bu baax am na itam ay bayt yoo xam ne bëgg na koo indi moom Sëriñ Alaaji incha allahu taala Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na saytaane nag war na noo xam ne moom iblis moom saytaane noonub jullit yëpp la moom saytaane noonub jullit yëpp la ak islaam noonub islaam la itam moom saytaane ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama saytaane itam noonub yonent bi la moo tax lépp lu baax ci ab jullit wala ci islaam wala ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama du ko bégloo lépp loo xam ne lu baax ci lislaam la baax ci jullit ñi di baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafay merloo saytaane loolu du ko neex bayt yi nag moo nekk ni bayt yi ci loolu lay wax tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada minhu bukal xanaasi sëriñ bee ko bind nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay békk waaye dafay muuñ sallallahu alayhi wa sallam dafay muuñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa waaye nag iblis moom dafay jooy moom saytaane moom day jooy moom day mer ci mbindum Sëriñ Tuubaa yu hërwilul laxinu xawfam bi dabar mata li wajxillaahi mirhami dabar xaafal laxinu min kitaabati fala yaqrubuni fa xasduhu lii afala kitaabati zaxzaxati saytaana li xayri ma qad xustu awtaana wala laxaynu li siwaaya baakiya wasaahu alamu xatti saakiya zaafa mararata kitaabati fala zaafa mararata kitaabati fala yan xooniya dëxëra waxanni xafala raddat kitaabati li xayril makra wa laxwa qaadat lii fuaadi zikra
hëraba min kitaabati dul xadri firaara iblisa min ahlil badri raddat kitaabati bi iznillahi li xayri naxwi kulla jaanillahi kitaabati tubassirul musaffaha wa xinda iblisa tafuuxu midfaha inna kitaabatiya indallahi tuxdi dawil kufuuri wal malaahi bokk yi bayit yëpp dafa jëm ci xasida yi ni muy merloo saytaane di ko tiital di daaneel ak kéefër di yëkkati lislaam waaye di bégloo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu sëriñ bi wax ne isa katabtu xër wala iblisa saa bu ma bindee iblis dafay daw ak mboolem lu ànd ak moom kon nañu góorgóorlu ci xasida yi topp luy merloo saytaane di dàq ak kéefër loolu nag lu mat a fonk la yàlla sunu borom sàllañ ci dégg ak topp kon nag koy jàng xasida yi dëgg te di ko sellal saytaane du am ci yow aw yoon yàlla sunu borom sàllañ ci dégg ak topp